ETDR établissement Touba Darou Rahman mbokk yi kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré nekkoon ci état bu doy waar mu amoon lu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. mbokk yi du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër bi ñu leen joxee kër gi ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi ni kër gi mujjee mel mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon mbokk yi nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yëpp bu fekkee da nga am sa terrain bëgg am kër gu yees ETDR dina ko defar ba mu baax jox la sa ay caabi bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. lépp lu jëm ci wàllu kër muy wàllu carreau plomberie électricité lépp ñoo la koy defal lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo ETDR dina la ko defal ñi ngi nekk fii ci Pikine ci technopole bi ci yoonu arène nationale bi villa numéro 406 wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43 ku bëgg ci kër yu dernière génération yi kër yu bakkane yi kër yu noflaay yi tawal gaaw seeti waa ETDR établissement Touba Darou Rahman. Bamba rek la sarax Bamba boo jooyee dañuy jooy Bamba. Masha Allah. wala demee waaw sigil tuuti sama ñaari supporters yi sama ñaari rakk yi jàmm laa leen ñaanal moom mu naa ni ñi ma gën a bëgg ñaar ñi ci lañ bokk ay jàmbaar rek ay jigéen lañ barke seen naamu xam su ma leen làmb du ne lañ ciy teg xam nga ma leen ñaanal jàmm di leen ñaanal tawfeex nag waaw di leen ñaanal gudd fan booy seen TikTok seen profil la kenn xamewul ay góor lañ seen lépp Diop lañ ci def seen TikTok seen WhatsApp lépp Diop lañ ci def xam nga bu leen newoon dinañ fekk nag maa ngi leen ñaanal jàmm di leen masawu baax a baax jaar bu Diop daa way day daal maa ngi leen ñaanal yàlla man nag seexe man ma ñëw asu fam bi Diop de mais Aliou Diop de ngi noonu Aliou borom sow maa ngi noonu di wax téléphone di ginnaaw démb mu jóge ci combat bu am solo ci carrière am digganteem ak Mor Kankang muy combat bu nga xamante ne bii wax dëgg yàlla macha allah àdduna ko doon xaar doon ko waxtaanee mais nag amateur yi démb am nañ mbégte ak kontaante ci Fallou Ndiaye bi nga xamante ne bii moo indi diggante Diop 2 ak Mor Kankang ñaa la xale yi démb lañ def arène nationale li nga xamante ne mbër mosu ko faa def ci seen génération wala ci seen i morom ndax fay nañu mbër 100 millions mais ni Diop 2 def démb arène nationale ak Mor Kankang yaakaar naa ni seen benn morom defu ko ci biir làmb kon axlu làmb axlu Sénégal démb kontaan nañ ci Diop 2 ak Mor Kankang waaye kontaan nañ tamit ci ki nga xamante ne mooy Fallou Ndiaye waaye Diop 2 mi macha allah xale la waaye na ko làmb bàyyi xel na ko làmb gën a ñaanal na ko làmb gën a dooleel ndax xale bu nga xamante ne bi mi ngi yokk làmb te promoteur lii la bëgg amateur tamit di lañ bëgg ndax amateur yi démb kontaan nañ ci Diop 2 ndax xeex na bëri na macha allah waaye tamit yëmbal benn baraak buun àll bàyyi ñàkk rob ñàgg Tiwaan Pël seen doom jaa ngi ni Malika Mbëbës montagne seen doom jaa ngi ni muy Diop 2 ndax nee naa la gox bi champion yàgg na fay jóge waaye champion yàgg na fi bàyyi ko waaye tey gis nga tey li nga xamante ne bi moom la Diop 2 def ci arène nationale ak li muy indi ñi ko fi jiitu njëkk ko fee jaar amuñu lu mel nii macha allah mais kon moom bu yàlla dogalee moom mu am lu mel nii di def lii nga xamante ne bi moom la indil ci gox bi kon na ko waa gox bi gën a dooleel waaye naka waa gox bi gën a jàppale gën ko bàyyi xel xam ne champion la te ndaw la te li ci kanamam mooy ëpp fuuf que li nga xamante ne bii jot na ko weesu kon yëmbal ak benn barak lépp luñ jàppale seen doom ji rek doyul moom Diop 2 ndax xale bu nga xamante ne bii lamb am na ci moom yaakaar. wala sànq bi mu ñëwee daal di tëll comme damaa tiit ma ne waa kii
moo ñàkk wala moo am ndam lii kon nekkatul ay caaxaan waaye yëmbal fi mu toll nii jot nañu jug jàppale seen doom seen xarit seen rak seen mbër seen champion parce que mbër bi tey bu génnee xoolal lépp lu nekk ci ginnaaw moom mooy génn ànd ak moom démb stade comme da nga yaakaar ne Modou Lo ak Balla Gaye voilà ñu doon bëri stade bi fees na macha allah lii 2010 la may fàttali lii Modou Lo Siteu bii mujjee la may fàttali lii Modou Lo ak Ama Baldé moom la ma fàttali Thier xale bi ku waa yëmbal di ko comme dañ ko war a mën a mi ngi noonu waaw muy lu am solo loolu la Cheikh wax Diop doy noonu waaye sama copain yi noonu muy buur Séeri Thiat sama xarit bi maa ngi koy bëggee di ko siyaar mi ngi noonu ànd ak Faat bu ndaw ndeysaan di ko bëggee di ko siyaar ndeysaan Diop de ba tey mi ngi ci téléphone bi di wax waaye nee naa la ba tey mbooloo maa ngi jógee fu ne di ñëw démb la bëre yàlla def mu ñàkk par décision arbitre waaye mel na ni moom moo daan mel na ni moom moo am ndam ndax koñ bi fees na dell ñëpp a ngi génn di ko dooleel di ko féliciter di ko gën a jàppale di ko gën a ñaax di ko gën a encourager kon ñi mbokkam ñi ay dëkkandoom ci gox bi mu nekk di goxu làmb di goxu bër nañ ko jàppale nañ ko bàyyi xel gën ko dooleel bu baax a baax a baax a baax te yaakaar naa ne gox bi lépp lu mu pertoon ci làmb rek wala champion yi fi jaar lépp lu ñu amul ci làmb rek buñ dooleel Diop 2 mi taxawu ko jàppale ko am naa yaakaar ni mën na ko am te dina leen ko indil te fi mu teg tànkam bu ko teggewul li muy def bu ci wàññiwul di gën a yokk am naa yaakaar ni tey li mu bëgg a am ci làmb fi bëgg a toll ci làmb dina ko am dina ko toll ndax làmb moom kenn moomu ko xale la ndaw la day sant waaw yaay booy ak nii yaay booy dama kaa dëkk micro mais nee na mënul wax fi doon day sant yaay ngi noonu suñu yaay na nga def ñaari kaddu rek yaay daal ñaari baar rek lay ñaari baar rek ni bëgg nga wax ndeysaan mi ngi noonu mi ngi noonu mi ngi noonu ndeysaan Diop 2 ngi noonu di saafonte yaayam ak ay xaritu yaayam ñi jóge ba Louga ñëw di ko ndokkale yaayam ndeysaan mi ngi noonu mu ngi noonu ndeysaan Diop 2 ngi noonu ànd na ak yaayam di dem Aliou gis nga ba tey ci kër gi mu ngi mel ne tey Diop 2 tey la doon bëre ndax ba léegi mbooloo maa ngi boo dama may mu ñëw Diop 2 ngi noonu mbokk yi buur jàmm mais Aliou sa waay nii nag yool bi yeewu na ñu noonu ndeysaan bëri na par waaye nag kër gi mu ngi mel nag tey mooy lamb ji ndax gis nga ñëpp génn nañ macha allah taxawu ko ñu ngi toog ay yaayam ak ay bàjjanam ak ay tantam gis nañ nag gars yi ñëpp ngi fi waaw Aliou Diop 2 ngi mi ngi woote de xaw ma ne kan lay woo xam naa butéel yi des lay woote di laaj naka la koy defee mais nag li ma jaaxal démb la bëre mais tey gis nga benn baraak nit ñi mel macha allah ñëpp génn nañ ñëpp ñëw di saafonte ak moom di kontaan ci moom waaye di wane seen cofeel si ñoom ñëpp a ngi toog mais macha allah daal xale bi na
ko lamb bàyyi war xel gis nga démb ni mu def stade dama yéemu ci Diop 2 démb ni mu def arène nationale waaye kenn du Fallou Ndiaye production l'homme de grands événements démb tamit dafa dina beneen jéego ci biir lamb ndax boole na xale yi nga xamante ni bi ñëwee ci lamb yàggul mais def na ko événementiel mais nag Diop 2 mi na ko lamb jàppale mais na ko waa lamb bàyyi xel waaye na ko benn barak yëmbal buun àll bàyyi ñàkk rob ci waan pël dañ ko gën a bàyyi xel gën ko dooleel ndax gox bi mbër yàgg na fee bàyyi ko waaye mbër yàgg na jóge fii ci yëmbal ak benn barak jëm di bëre ji mais tey bokk na si mbër yi mujjee ñëw ci benn barak mais ni muy def sat macha allah mi ngi ciy soog a waaw ba tey bu la neexee. Établissement Touba Darou Rahman en partenariat avec la société chinoise Shanghai Binga Industriel Co.Ltd gannaaw liggéey bu ràññeeku bi ñu amal fii ci Sénégal ba ñëpp ràññee leen ci établissement Touba Darou Rahman dem nañu ba Chine signé fa benn contrat ak benn société bu mag bu nekk ci dëkk boobu société bi nag mooy Shanghai Binga Industriel Co.Ltd ngir mu représenté leen fii ci Sénégal yore exclusivité wu marque bi kon nag gars yi yéen ñi amoon njaaxle lool ci yenn matériels yi contacté leen gaaw ETDR ndax mooy jaay yii le matériel am nañu ay pelle mécanique ku ne xam na ni mu mel ñu doon wër chargeur boo ñëwee ci ETDR di nga ko fa fekk tractopelle de dernière génération am nañu ko ay poquelin excavatrice yi nga xamante ne ni moom ngeen doon gis yàgg ko rêvé boo ñëwee ci ETDR ñu teg ko ci sa loxo ba ci bulldozer D8R yi nga xamante ne ni mooy yu mag a mag yi am nañu ko contacté leen gaaw ETDR li nga xamante ne ni moom mooy liggéey ak société chinoise bu mag bii foo mën a nekk ci réew mi ñu livré la ko te doo ci fay dara ndax loolu lépp day bokk ci prix de vente bi bu la neexee ñu jaay la machine bu bees tàkk wala sax ñu jaay la deuxième mai ETDR établissement Touba Darou Rahman mooy dox ci sa diggante yow ak société bi nga xamante ne ni moom mooy Shanghai Binga Industriel Co Ltd ngir nga jot ci sa machine bi nga commandé te doo ci fay lu bari bu weesoo dédouanement établissement Touba Darou Rahman encore plus proche de vous pour plus d'informations contactez-nous au 77 575 50 25 ou le 33 824 57 43 ETDR établissement Touba Darou Rahman yéen la fi nekkal